ñu ngi leen di ziar bu baax a baax waa xam naa ni sama xalaat nag ci cessez-le-feu bi am na ku ma ko doon laaj mu ne moom daal affaire yi xaw na ko jaaxal man it noonu la ma jaaxalee ndax ku xool xeex bi ni mu tàmbalee ak Amérique lim dal ci kaw Iran ba pare ne ko nag maa ngi lay xaar ba nga laal ma mu laal ko mu ne nañu waxtaan loolu moom yaakaar naa ni ku mu jaaxalul. léegi nag li ko waral yu ci bëri mën na cee am benn mooy bi ci njëkk mooy Amérique lim dugg nii arrangé wu ko Donald Trump parce que bokkuloon ci lim gëm ndax Amérique dafa yàgg di sotle di investir ci yeneen réew ci affaire guerre te xaalis bu dul jeex la Amérique du ko ñàkk loolu Donald Trump bokkoon na ci lim doon wax ci campagne am ne loolu dafa bëgg xeex yooyu doon am mu jeex. ñu bañ di sonn di xeexle ñeneen ñi léegi nag li tax mu arrêté ko bëgg négociation man jàpp naa ni bokk na ci liñ ko gëmloo woon li ko Benjamin Netanyahu gëmloo woon ne ko dafa am programme nucléaire boo xam ne nii Iran sori na ci dem nañ ba ne 15 jours moo des pour mu yegg joxe nañ ay jours yu bëri ba Amérique. déployer li nga xam ne nii moom la lépp li nga xam ni def na ko ci pour bëgg rek yàq programme nucléaire boobu te daanaka amu ci résultat bi mu bëggoon jàpp naa ni loolu dina tax mu dellu gannaaw mu xam ni kat man Benjamin Netanyahu renseignement yi may jox nii information yi may jox ni dara wéeru ci ndax li ma investir lépp ndax lii alal bu dul jeex la Amérique def ci loolu pour yàq ñetti site nucléaire yooyu te daanaka lim ci bëggoon amu ko. kon loolu dina tax mu ne kii daf may dugal ci loo xam ne nii amu ci dara lu leer kon nañu bàyyi mu sedd benn bi mooy li tax ñu bàyyi mu sedd bokk na ci mooy Iran delluwul gannaaw mi ngi résister ba tey teggiwul tànkam da ngay dóor mu fayu alors loolu dina tax ñu ne kii kat pare na bu yàgg te kii bu ñu continuer nii ñun ñëpp ñoo ciy ñàkk kon Israël fu mu toll nii amatu ci intérêt. ndax sonn na lool te ñi koy dimbale xam nañ ni lim doon wax dara amu ci kon mën naa tax Donald Trump ne nañ dellu gannaaw mën na nekk pexe aussi ndax Donald Trump aussi kenn mën ta xam ay mbiram mën naa am mu doon ndëgg sërëx boo xam ni daf koy tegal Iran nag loolu naan na ko ba ñoom njort nañ ko ñoom ñi ngi taxaw di xaar kon Iran aussi benn côté xeex bi arrangé na ko arrangé wu ko Iran dafa bëgg. souveraineté loolu arrangé na ko mais aussi ci côté programme nucléaire bi nga xam ne ni mi ngi ci liggéey bi mu doon def day taxaw parce que booy taxawee di xeex mënoo di xeex boo boole kook leneen te bëri na ñoo xam ne daf leen ñàkk ci xeex bi kon arrangé wu ko muy continuer xeex bi ndax wane na force am ba pare day taxaw nag wane ni man maa ngi fi ku ma laal ma laal la kon day continuer di taxaw fa mu taxawoon am fit lool gëm lim gëm kon moom négociation bi daf koy arrangé. benn côté te tam ñu xam ni détroit d'Ormuz boobu nga xam ne ñu ngi koy menacé nga xam ni daanaka pétrole bi ci ëpp fa lay jaar détroit d'Ormuz ku ci ne daf ci am intérêt Iran daf ci am intérêt ndax li muy fournir Chine ak yeneen réew yi mais aussi Amérique daf ci am intérêt kon loolu tam dina tax Iran aussi nangu ñu négocier Iran aussi moom tooñul dañ ko tooñ ki dóor nag moom boo fayoo mu ne la nañ bàyyi bu ko neexee mu ne ko acca nañ bàyyi. ndax moom yàqalu ko dara kon bon hypothèse yi bëri na mais bon jàpp naa ni lu mën a xew ñu xaar rek ban tournure lay am ndax ba léegi amagul lu dëgër lu wér loo xam ne nii cessez-le-feu bi dina continuer ndax comme Iran xëy na cokkaas Israël moo njëkk a cokkaas Iran cokkaasaat ba laal loo xam ne ni ba am ci ñoo xam ne jot nañ cee faatu tey. est-ce que dina continuer noonu déet mais li mën a xew mooy Donald Trump moom jénn ci la bëgg fu mu toll nii ndax da cee doyal.